waaw ci beneen pàcc mënul ñàkk buñ toogee ko macha allah kàngam bu mel ne yow bi la ko daan wax mbaq piip day yaatu ba noppi yolom doon pilote buñ daan sol non dañuy xuus waaw beneen pàcc lañ jëm fi mu ne nii nag pàcc mbabal bi xam nga dafa yaatu dañuy tibbee pàcc yi ba muy jeex rek kon dinaa ci am lu ma mën a ñoor ayca bi la yoon fee la ñuy jëm dañuy dem xool ji rek ki nga xamante ne moom mooy yaakaar naa ne Diaw production suma juumul moo taxawal li nga xamante ne moom mooy Zarko ak Diène Kaïré Ibulaay Baba Diaw wala Ibulaay la kon Ibulaay production donc kon ñu ngi koy nuyu moom Ibulaay xarañ Ibulaay bu xarañ la bu parcelle moom tam ñu ngi koy ziar bu baax suñu waay la mu taxawal li nga xamante ne moom mooy Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré combat boobu bi mu taxawee léegi gis nga polémique bi nga xamante ne am na ko coow li nga xamante ne jur na ko itam mu mel ne combat boo xamante ne ñaari mbër yi kenn bëggu tam may sa morom dara Zarko ak Diène Kaïré combat boobu noonu waaw Zarko Diène Kaïré combat la boo xamante ne ni Diène su xalaatee may Zarko dara rek bu xalaatee li fi jaar ku ci mel ni Zarko def ak Mbaye Gouye Gui ku ci mel ni Zarko def ak Ada Fass ku ci mel ni Zarko def ak Baye Mandione Fall xelam day nekk ci maa ko freiné Zarko it dafay bëgg a wax ni maa ko defoon dama koy tollanti kon bàyyi xel mun na cee nekk boo xamante ne ni doo comprendre te it ci biir combat boobu li ma ci gën a neex mooy ñuy encourager aussi tamit Ibulaay parce que gis naa ñaari combat am ci année bi yoo xamante ne ni combat yu neex la parce que boo xoolee Mor Kankang Youssou Ndour Ibulaay la journée bu neexoon voilà kon man Ibulaay dama naan kenn déewu ko day amateur bu yàgg ànd ak ay mbër di ñëw defe naa ni Papis xarañ loo rek war naa mën a taxawal combat yi parce que xam na yàgg na ci làmb rawatina Ibulaay ak Modou Lo Ibulaay ak kii comment dire Serigne Ndiaye kon Ibulaay war na mën a taxawal ay combat yoo xamante ne ni combat yu nit ñi di bàyyi xel la Zarko Diène Kaïré boo ko defee dégg naa it Diène wax ko ni ko ki la daan maa ko daan xaw ma Lamine moo ko wax Zarko ne ko waaw loolu du dara te ba démb seen face à face Zarko bi mu ñëwee wane na boppam wane boo xamante ne ni noonu la ko nit ñi xamee Diène tamit ma gis ko mu def acte noble parce que bi Kaïré demee di wax ak Zarko ñëw na ko amoo looy wax ak moom demal toog na le Kaïré déggal ko te kon loolu acte la boo xamante ne ni te effectivement jikkoy mbër mën na jàpp Zarko donte Kaïré kilifaam la ci biir signature mu wax ko loo xamante ne du neex Diène kon c'est normal Diène fere na xam ni du Kaïré ak Zarko Diène la ak Zarko mais combat la boo xamante ne waxoon naa ko dama koy waxaat Diène Kaïré mbër la doomi mbër la mbër waada la def na fi lu ne daanee na fi mbër nu ne ndax defe naan bi mu daan Modou Anta rek loolu bi mu bëreeg Modou Anta rek am jom moo ko indi foofu te kon Diène Kaïré bu doxee jëm ci loolu tey mu laaj Zarko mu oos mi nga xamante ne freiné na Mbaye Gouye Gui bi mu ñibbisee daan Ada Fass daan Baye Mandione Fall rek kooku Baye Mandione dama naan benn champion rek la Baye Mandione bëreelul ci lu sama xel jàpp muy Balla Gaye 2 mais champion boo fi dégg Baye Mandione am na ak yow tàkkusaan kon ku ko daan rek ku ne champion nga kon su daanee Baye Mandione jóge foofu jël Ada Fass ñu jox ko Diène Kaïré mu ne du des Diène nag li may faral di wax ni doomi mbër jàngil mbëre yàgg-yàgg des na la ñam mun nga koy ñam te doo ko gëm te ñam baaxul lekk ba suur da koo gën lu waay doon mu dëgër waaye ku jàng ba mokkal di tari saay-saay bi ci moom ku weddi laaj ko ndongo daara ku mokkal di tari mooy gën a saay-saay ki doon te Zarko néewul doole wax naa ko dama koy waxaat suñ ma doon laaj ku ëpp doole dama naan Zarko ba korok dimanche wala 17 boog nu Diène di ñëwee manœuvre Zarko ma jàpp ne Zarko mi physique bi wala nangam xëy na boo yee la ko ëppale mais ci kanamu Diène pëpp la fa mais boo xoolee physiquement ak li Zarko di fournir bu ñëwee signature ni mu koy yëngalee man suñ ma ne woon képp doole dama naan Zarko lamb la boo xamante ne nag bëre mën na caa feeñ ndax ku ne Zarko wax bëgg bëreem ku ne Zarko wax bëgg xeexam waaye ku ne Kaïré rek seede mën bëreem kon doomu Kaïré kenn du ne ndax mënul bëre Diène Kaïré nag day bëre day xeex kenn amul foo koy natt kon Diène la wala Zarko la que le meilleur gagne dimanche lañ ci xam dara looy bañ mu yegsi rek bu ko jàppal bés ndax tabaski lu mu yàgg-yàgg chaque at dina ñëw benn yoon ci at mi waaw bu ñu yàlla mayee gudd fan njort na ni le 17 danañ ko seetaane ayca am na solo taalibe Bamba waaye Zarko ñu gis chaque jour buy ñëw ci face to face wala bu amee bis day démarqué boppam nekk koo xamante ne mbër bu muy bëreel boo amul mental bu fort psychologiquement da lay déstabiliser waaw man Zarko dama naan dafa yor jikko Mike Tyson boxeur
lu tax ma ne dafa yor jikko Mike Tyson boxeur mooy boo xoolee ci ay signature Mike Tyson da daan ërtal ay adversaire am mos naa déglu benn interview mu ne suy signature lu ne lay wax adversaire ba mais jouru combat day ñëw ba ko pression ba taxaw xaar ko te Zarko heure bu dee ñëw ak combat bi mu dellu see jóge Espagne ba léegi combat bu mu am signature bi da ngay bëgg ba bés ba combat Mbaye Gouye Gui kaay ma duma la andi signature ba ca bisu combat bi combat Baye Ma Ndione dañuy reyante la ko andil ba ca bés ba combat Ada Fass tey ma wan na ne ni doo dara ñëw kaay ma duma la daan la defe naa ni ku ne gis na ba mu jàppee Ada Fass ci mentalement Zarko taxaw di wax ak ñi ci biti te ku ne jàppoon na ni Ada ko ëpp doole mais nit ki nag boo leen jàppantewul mënoo yëpp ñàkk dooleem wala am dooleem kon Zarko nii muy doxee nii noonu la bëree ci combat yi ñu lim yëpp xaw ma nag bii da koy continuer wala Diène du ko may waaye lu mënti xew mooy Diène Kaïré daal combat bii lañ koy nangulee te donte yàgg nañ koo nangul fa laa doon ñëw ndax Diène mën nañ ne dafa am retard un peu ci làmb ci nan ñu bëri nee nañ Diène heure bi waroon na dépasser niveau bi mu nekk ci nan Diène toog na 2 ans xaw ma 3 ans bëriwul waaw mais ñan la war a bëre ñan la waroon bëre mais tey gëj a compétir bi mu gëj a compétir par rapport ak Zarko mi nga xamante ne mi ngi woon ci rythme ndax tey mbër bi nga xamante ne mi ngi topp rythme di compétir ak mbër bi nga xamante ne toog na 2 ans compétirul tey buñ doon pronostic de dañ naan Zarko moo ko ëpp ay avantage parce que compétir na waaw loolu mën na nekk mais Diène bu nee dafa bëgg bëre te déclaré wul ni bàyyi naa donte mayul boppam bu toogee 5 ans bëriwul it man jàpp ma ni war naa bàyyi entraînement sportif moom fekk neewu la bàyyi naa dem toog 2 ans gisatoo ko wala 5 ans xamal ni bàyyi na mais Diène waxul bàyyi na xëy na problème adversaire la woon yàlla dogal Zarko nag bi mu jógee Espagne ba léegi amul benn combat boo xamante ne préparé na ko benn 10 mois 3 4 5 wala mu ñëw bëre kon tey li nga wax mun na nekk Zarko liñ naan baykat du gëj tool mun na ko ëppalee Diène parce que boo xoolee stadium Iba Mar la bëre Mbaye Gouye Gui daan ko ñëw arène nationale la daanee Baye Ma Ndione arène nationale la daanee Ada Fass Diène gëj na arène nationale te damay dégg gars yi naan arène nationale ganus googu ku fa gëj boo doxee yëg ko kon tey loolu mën na dox mais tamit Diène yebul Médina Fass Gueule Tapée Sam ba war a am Zarko mënta pare physiquement wala psychologiquement ñëw ba bés boobu gëj toolam di feeñ quoi man jàpp ma loolu surtout ñu ne doomu mbër la gàcce lay doon bu rëy ci moom te xalaatuma ko waaw ñaari mbax yooyu kenn ku ci nekk tey su jëlee woon ndam ci bis boobu fan la ko mën a yóbbu waaw comme li nga wax tey boo xoolee Diène fi mu jógee combatté ko xaw ma taayam la xaw ma turam wala Kaïré nee na saf bi la de dafa saf gaayee koy daw waaw loolu mën na nekk xam nga tey lu may jaay te jaragul ñu ne dinaa ko taggee loolu waxi mbër la ak papa mbër rek xam nga tey su ma nee dama laa ragal wala da ngaa ragal Saliou te mosoo leen daje wala ñoom Saliou dan laa ragal damaa wax waxi nekk ak yow rek bu xaritu Saliou génnee fayit ne du sa morom kooku kenn du ci mën dara te làmb sax jur nga dégg ko fi jox ma diw nga ne du ma moromam ñenn ñi ne dañ koo ragal mais Diène génn ci Zarko mun na ko yóbbu fu ne Zarko nag moom fa mu taxawoon du fa jóg nee na baw fi kenn dèjà mu ngeeg Diène jël na ñaa bu ndaw kon man sama bëgg a xam Zarko ak xale yi parce que Zarko xam na fi mu jëm mu génn ci Diène xam na fi mu jëm mu ñàkk génn ci Diène xam na fi mu jëm kon tey dama naan Zarko ëpp na chance Diène ci combat bi parce que avant combat bi ñëw am na avance kon tey dama naan Zarko ba tey noppalu waru ko day gën a am endurance gën a physique gën a pare mentalement parce que nit ki looy def rek ba di ko miin lu ne rek xel dala ciy gën a dalal quoi ndax chaque jour da ngay tari kon tey Diène Kaïré nag xëy na Alioune Seye 2 mën naa bëreeg moom su paree Diène Kaïré su paree mën naa bëreeg ku mel ni ma ko mën a waxee comment dirais mën na sànni loxo comme làmb sànnante loxo la rek tàllal loxo ne man ak Diène Kaïré Siteu mën na nekk mais yaakaaraguma ko waaw parce que Siteu ñi mu bëreel Diène Kaïré bëreewul ak ñoonu donte ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi fi coow li Siteu am Diène Kaïré amagu ko donte yàllaay maye Diène Kaïré Siteu fii ak Siteu a ngi ci làmb Diène a ngi ci làmb mën na ñëw mos a daje mais du léegi non ayca am na solo leeral yooyu ba tey comme niñ koy waxee